laa koy yëngalee. nu ma neex laa koy def. nu ma neex laa yëngalee gémm te yoroo. nu ma neex laa yëngalee. nu nee na dama xuloo ak mama man aywa nu may xuloo ak mama di. man nga doon gaarawaale. man dama gaarawaale. xale ne ñëpp ñu mën envoyé sa vidéo ñu ne man ngay gaarawaale. moo tax nga fay sa tara da nga sonn si wuyu bi. da nga sonn si wuyu ñu ne Nogay Kara yow mama la ngay gaarawaale la laa la. booba gaarawaale mu ñuus ta bëgg. la la xamal sax man du ma la gaar ma damay ñëw sa place songu la xeex. te nii nga toogee rek mën naa laa songu xeex soo ma tooñee. Nogay tooñ naa la nii nga tooñee rek mën naa laa songu. xale yi ñoo mën a xale yi dañoo mën a jël photo nit jaxase la ak nit ñi boo leen moytu dañ lay jaxasee ak man xam nga loolu. toppal ñii rek toppal ñii ñii dañuy jottali ñoom dañ lay jottali de waaye yow yaay wax yaa yor sa gémmiñ. ma waxee man dama yow la na leer rek sama di ma di na leer rek na mën ni mi natt jàmm man maa ne ko ma jox abal ma mu abal ma ne ko même ma yëngal gem bi ma wax gërëmoo lu ma sax yéen rek may wàññi samay bàkkaar de yéen a ngi taf nit di wax rek di ma wàññi samay bàkkaar ba tey comprendre woon na koy ba tey comprendre mënoo leen ma comprendre à chaque fois ma yëngal leen à chaque fois ma wax loo leen def loo leen lu de nii naa leen di téye pacc pacc di Cheikh Modou Kara di génne ay feem man Nogay taal bi sëñ Modou Kara nu ma neex laay génn na ngeen mën a wax rek mun taf ni ñii togguñu ruy togguñu vermicelle togguñu waaye ñu ngi togg wax togguñu ruy togguñu vermicelle bu ñu togg mu rapacoo surtout ku si mel ni kii ay saa daa ko dóor si àdduna to mënu togg ruy mënu togg vermicelle leer na ma ne xale yee bind ne la Jojo Gulo sa suy 6000 lay jar chéri ma ko wax da ngay woote numéro bi 78 665 00 28 loolu mooy numéro bu baax bi waaye Nogay Kara yow bu la Jojo Gulo bindee sax si internet bi bind la ne la ñëw te newu la allo neewu la allo Nogay man la diw nit bu lay may du la woo ba nga ñëw dana yëkkati li mu lay yónnee mu may na ko du dëgg ma paas sama taxi ba sonn jaabante ba sonn toog ma ne ko doo di may wool ma Jojo Gulo mu ne ma Jojo Gulo ñëwagul ma ne kon baax na kon maman Jojo Gulo dafa baax mu ngi noonu moo bind kooku moo ko bind kii du Jojo Gulo waaw kon kii dafa mën a duul kon léegi lan lay dugalee photo Jojo Gulo am naa neenoo ma teral la kon dafa mën a fekk waaw di nga xoolal mi ngi nii Mati la Mati Bonheur la bind si télé Mati Bonheur def ci photo profil mi ngi mel ni ñu jël sa photo profil lañ def ko comme xale noonu la ñuy def rek dañoo am seen fans du dëgg léegi numéro bi 78 600 xoolal Yacine ku nekk Sénégal Dakar la nekk 12000 la waaw Dakar Thiès waaw na ko validé donc numéro bi 78 665 00 28 cerax boo jël c'est à 6000 francs promo bi tey lay yem nga ne magal daal bi sama tabax si la maa ngi toog a tabax si. waaw Nogay léegi yow dama lay jox par exemple ñu waxtaan rek en l'amiablement magal daaru tey ñëw nga ñaan ma paas léegi Nogay man su ma la joxul paas wala yoruma paas bi ma la jox léegi qu'est-ce que tu vas lan moo xew. ma muñ la xam sama bopp rek. xam sama bopp. waaw. moo bébé. waaw maa ngi lay soxla si. waaw maa ngi lay déglu soxla si. damay xaar ba mu pare rek ma laaj ko question bu baax. waaw léegi moo bébé nga doon waxal léegi Nogay dama bëgg ñu waxtaan en l'amiablement xam nga ñun ñu yor place xam nga xaalis président Macky Sall sax des fois day baax. bu 100 francs lay gàddaa. waaw nan waxtaan rek ñu waxtaan rek te yàlla rek tax ñu waxtaan l'amiablement parce que sànq ba tey yaa ngi may juñu ci ay wax maman màggal daaru bi maman màggal léegi dama bëgg ñu waxtaan Nogay tey dangaa ñëw pour may la paas màggal daaru président Macky Sall sax day banque des fois ñu jékki-jékki ñu ne xaalis amul. boo nee dama banque rek ma bàyyi la àdduna àllaaxira banque nga wax de xalaatoo ko banque daal lii wër la nii saa gi wër la nga ne danga banque maman tey laa lay jàpp tey laa lay bàyyi sama màggal gi soo ma si baatara ba ma toog si écran ne maman virgule la ma jox lii man dawuma man di jën man bëgguma sax man bëgguma sax may jox nit muy toog ci ay écran naan diwoo ma waaye man lu ma waay defa yaa ngi dégg diw moo ma may yow nag tu es folle tu es folle léegi man Nogay man yoruma allo man dinaa bëgg a xam ndax Nogay mooy sama yaay wala mooy sama papa bu asu màggal daaru force la yow kay ñi la xas a jox sant leen gërëm leen sant ndax nit lépp lu mu yëkkati ci yàqam may la kay santee ko yàlla liggéey dafa mitti de des fois damay banque xam naa ne tey looloo ma daal baax na maman boo ma mayee boo ma mayee bëgg naa la boo ma mayee bëgg naa la pare allo waaw mënuma ko wax
mënuma wax jooja gëllaw noonu laa ko mën a waxee mënuma wax jooja gëllaw noonu laa mën a waxee jooja gëllaw boo ma mayee bëgg naa la boo ma mayee bëgg naa la boo ma mayee bëgg naa la pare waaye no koy dara loolu waxu laa mel la de dama bëgg nga jëfe ko Serigne Modou Kara mi ma yaakaar te dërëm ak alal laa yore man nit ñee ma gënal alal xaalis du dara day jeex nit ay jëmm nit mooy dara boo ma mayee bëgg naa la boo ma mayee bëgg man xaalis dérangé wu ma xaalis dérangé wu ma waaye dafa mën a faj gàcce parce que bépp loolu loo ci wax Cheikh Ibrahima Fall lamp Babel man kii maman yow su ma doon def ba may dara muy ñetti jëmm ji laay xool kii dafa ma bëgg ci de bu màggal gi jeexee. parce que Serigne Modou Kara sa jëkkër daf maa bëgg aka maa bëgg nit la de. Serigne Modou Kara du nee naa la bëgg bu ma bëgg du fii ma ne la place mag fa ñu nekkoon ñu ñëpp foofu la woon non kii nee na nga jox sa numéro da lay jox 50 000 da lay wéy 50 000. waaw ko jëla 77 jëlal 77 389 89 389 29 67 29 67. damay ko da bëgg xëy dee boo ma bëggee boo ma joxee bëgg naa la boo ma joxul bëgg naa la ndax xamante bi rek doy na lépp nee naa la man xaalis du dara si man bàkki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nit ñi nag dañuy jaawale dëgg ak fen dañuy jaawale bëgg ak jàmbaar ak bëgg a liggéey man dama ne la Nogaye sama nit xaalis indiwuma fii sa waaw nañu waxtaan damay waxtaan dama maman bu may ñëw lu baax laa lay wax wuy ma wax la su may ñëw dama ne la yow danga maa bëgg su may dem fenn dama naan Nogaye nañ dem fii yaa may gunge kon màggal daaru bi duma toog sa xaar nga naan man paas wala dara du dëgg man xaaruma sama digganteeg yow nga naan man lii wala waaye daa rafet dama yaa ngi dégg du dëgg damay màggal waaw dangay màggal kay màggal bi xam nañ ko léegi man instant yi nii may waxee ak yow nii yaa ngi dégg bu jël téléphone ba ma wax ba pare nii may wax ak yow dara jëy Serigne Saliou Mbacké rek laa yaakaar Serigne Saliou rek laa dangay wuy téléphone ba pare ah waxal ba pare waaw non la bonne couverture. waaw bii la bii 37 moo ci des 37 la. xoolal ubbil foofu ubbil si carton yi Ernest baax na boo ma joxee bëgg naa la boo ma joxul bëgg naa la léegi Nogaye man nii dafa tombé woon nag ba waaye bëggoon naa laa jox lu ëpp loolu ndax sama digganteeg yow weesu na loolu li ma lay jox duma la ko joxee si internet duma la ko joxee si live ndax sama digganteeg yow weesu na ay live man li ma lay jox duma bàyyi ba live bi tax ma naan dama lay baatare su boobaa defuma ko sama diggante ak yow dama ko def ngir ñii la seetaan live naa la jox 50 000 jox la daal ak saak nga dem te bu tombul woon nag ma banque naa la jox lu ëpp loolu bu live bu coupé ma yëkkati la ko jox la ko nga dem du dëgg maa ngi sama diggante ba xaalis baa ci Serigne Sall sama diggante ba xaalis baa ci borom bu laay du xaalis du dara xaalis du dara xaalis dañuy dee bàyyi ko xaalis du dara dëgg la nettali bu rafet dafa baax ëllëg ak bu ñu dajee ku ne du sëgg day sigg xool morom xaalis dañuy dee ba ko xaalis la bàkki Serigne Sall Mbacké nee naa la man Kara man taaliba Cheikh Modou Kara jàmbaar laa nee naa leen man jàmbaar laa fii jàmbaar fëre laa nee naa la yow boo ma joxul xaalis sax damay ñëw ba fii nee naa la maman man damay paas ba Grand Dakar ñëw ba fii seet si la te dooma woo man maa la bëgg sama bopp dëgg la wala dëgg kay comme boog nit ñi bu ñu bàyyee rek ñu ne si jàmm nit ñi bu ñu bëggee ay vie bu ñu créé di ñu taf day taf naan Nogaye Kara kii lay wax man du ma la gaar waale nee naa la boo toog sosale di naan Nogaye Kara du ma la gaar lu fi jotoon a am nag dama ko sax rëccu ndax man su ma meree del wuyu waaw allo assistante bu ma fi am Nogaye dàq ah yow kan la joojagal la wala waaw yow roy nga ma yaa bindoon na ma ñëw mu teral ma man ma dem kooku xoto joojagal la xoolal ma Hermès yi na am na noir mu ne Nogaye Kara ñëwal ma teral la ma paas dem ba foofu daal di 6000 lay jar numéro bi 78 665 0028 xoolal ci carton ñaari 38 yu noir indi kon kooku dafa jël photo waaw kon kooku dafa jël photo joojagal la jëlal woowagoo Maya Xeer bu dee yaa ngi si live bi sama xarit yi 77 dama bëgg fu ma pikiiroo rek ngeen naan doom ngeen naan ay doom te màggal daaru bi dama koo fàtte woon léegi dama bëgg Maya Xeer Rema business Maya Xeer Rema business yéen ñëpp dama bëgg ngeen ñëw may Nogaye Kara paas
ndax amul lu dul màggal daaroom bii wol ma Rema business Rema business sama waay Rema business dama bëgg foo mën a nekk ñëwal joxal ma sama xarit bi paas mu paas te day dem yaa ngi dégg léegi nag dàll yi ma génnee bu ci nekk 6000 lay jar cerax boo jël 6000 dàll carton la tubaarikàlla macha allah nii daa la koy livré nee naa ko lii bu doon chinois la lii bu doon chinois la ba tey du am carton te du nga gis marque bi tubaarikàlla Hermès la original man la neex ma jaayee ko prix bi ma sax ndax li ma ci am c'est stock kenn xamul nu mu toll yaa ngi dégg loo wax loolu no rek xama dama dara boo ma ku ma may dama suma taal sama écran dama naan ko tàkk na diw may na ma nii ñëpp xam nañ ma dama siiw bu ma demee fenn koo xam ne siiw na suñu toogee dañ naan Nogaye Kara kat gëmul may nañ ko li te gërëmu ko dafa baadoo la xasate ma te man yàgg nañ maa cotti cotte ba ma nekkee Grand Dakar ba ma dëkk damay wax téléphone Grand Dakar ba ma dëkk dama doon gàddu sama sac di dem di liggéey ji duñu xam su lu may waxal du ñax bu ñëw bu ne léegi ba ma demee ba yàlla def na ma su ñu may gis si téléphone bi dinañ ne Nogaye Kara kon li la doon gàddoo saagam di dem di ñëw mooy guddee ñëw du guddee wàcc léegi preuve que tubaab preuve la bëgg te man ñëpp xam nañ ma su ma demee fenn buñ ma mayee te nit ñi dañ ma yoon sédduñu te duñu xam lañ ma fa may moo tax lépp lay def na leer tutuma mais yow sédduñu wala da yow léegi da ngay wayaat waaw ma loolu ma jaa waroo di wayaat warul ma wayaat man naa lenn laa def mooy toog a soro ko liggéey sa liggéey maa ngi rëgg sama liggéey sama rëgg dama jàmm ak salaam fi la lépp am waaye sama place su liggéey kaay si laay nekk beige bi dugal balaa sama place su liggéey kaay si laay nekk di ko rëgg kee day liggéey damay liggéey maman soo ñëwee fii sama jëmm moo tax ak lu nga ma wan moo tax may paas sama ñëw sama ñëw sooy sees la dem sama yoon dugg sa live te pourtant dangay jaay damay jaay aw ma place am nga place waaye dama fiy ñëw sama ñaari mbuus si 100 francs laa gàddu waaye sant yàlla dina dem ba nekk ay mbuus ay place su ma ko gëmee rek yàlla jàppale ma si dama koy am te dama koy am si kàttanu yàlla ndax dara xëyu sotti li ma journaliste si waxoon Nogaye Kara kañ ngay toog ma ne leen sama café doos su ma ko fa waree naan dama ko fay naan ma ne leen sama café doos su ma ko fa waree naan dama ko fay naan bi moo jotagul su ma ko waree naan dama koy naan bàkki Seexul Xadim nee naa la man Nogaye bu Seex Modou Kara toppee ma nit alal toppee ma xam nga lu may toppee nit mu bëgg ma yëg ma xam may kan te yow danga maa bëgg ba ma xam ko nga ma bëgg la ba nga xam ko nee naa la sama diggante sikkuñu bàyyante bu ñu nit ñu bàyyee dañuy liggéey bu ñu nit ñi ndax yaa ngi sa plat di ko rukk man te maa ngi sama plat di ko rukk dëgg la wala dëgg kon boog nañu sekk jàmm ñu ñaanal ñu gudd fan ak làmmi cat ak làmmi kaa bi Maya xeere ñu noonu Maya animu nee naa yow koo bëgg dama koy bëgg Maya bu dee yaa ngi si live dama bëgg nga oote koo bëgg dama koy Maya ma bëgg Nogaye Kara paas Maya xeer Rema business bu ñu paree dañuy ñaadam ba foofu ndax yow xam nga sa digganteeg mu tudd Rema business bàyyi joojo mi kii du joojo yaa xayti mu laana bàyyi joojo mi yow li nga yor matu paas yor nga 30 000 ñu may la 10 000 démb am nga 50 000 paas dama seet paas 10 000 dama seet paas def aller retour junni ma jël ko jox ko sama papa 30 000 dem xanaa man duma ñëw Mina mon bébé oui chérie oh mon bébé kontaan naa sama xarit bi lu ma woote yaa si jiitu d'accord benn Nogaye am na si Tigo bi 20 000 Mina Fleur sama xarit bi sama modératrice yow déggoo ma ne la sama digganteeg yow Mina Mina maa ngi moom mosuñu gisante TikTok bi la ma gisee bëgg ma te yàlla rek a tax barki Seydina Mohamed waaw mais ma wax rek ba pare ndax Mina dama bëgg ngeen defal ma ko ay kër yaa ngi dégg Mina dafa baax Mina xoolal du nelaw Mina même bu tukki jee même bu nekkee moom fi mu dëkk vacances la ñëw Sénégal du nelaw heure bu ma live fee mooy jiitu sama live moo nekk sama modératrice xoolal su dara amee su ma woowee danaa ne maman bu déglu leen man sax bu ma woo mi su ma jaayee moo ci jiitu su ma feebaree damay woo ma ne ko Mina fan yi dama feebar xool damay jég coupé rek wéef bi dal ma te man barki Serigne Saliou Mbacke jooyu ma dara maa ngi sant Serigne Saliou bu baax waaye Mina yow dangaa baax lu ma woote jiita ci doo xaar sa tur bu ma nee dimbali des fois damay jékki-jékki wax dimbali laa yow pour ñi nga xamante ne dañuy seetaan parce que nit ñi dañ lay seetaan ñu bëri dañ lay seetaan dañuy bëgg li ñuy jënd mais duñu am xaalis
damay woote ma ne Mina dimbali Mina day jënd valeur u 100 000 francs ne ma séddale ko dimbali yal na la Serigne Saliou Mbacké fayal boppam yal na la yàlla ak yonent bi Serigne Touba teg la loxo li nga defal Nogoy nii kontaan naa mi ngi mel instant mi ngi mel ni man nga yëkkati 20 000 may ma ko barki Serigne Saliou Mbacké damaa kontaan nii ma toogee nii Nogoy nag da leen di mbégal Nogoy yàlla da ngeen di jàppee comme man da ngeen ne Nogoy yàlla moo ma booleeg moom jàpp leen ni Nogoy yéen ñi nekk si internet bi Nogoy yàlla moo leen booleeg moom mooy seen sambal Nogoy ak bibis miy way mooy sambalu TikTok bi Nogoy mooy seen sambal Nogoy bu xëyee reetaan ngeen reetaan man Nogoy noonu laay dund ak moom day xëy reetaan nga reetaan mu xëy dikkale nga dikkale avant muy dem gis nga bi mu wëree di def porte à porte dem place damaa dikkale woon yaa ngi dégg ñëw fii nuyu ñëpp tëpp ma sama papa sax dama day dugg daa dugg ba si biir place bi nuyu sama jëkkër nuyu assistante bi nuyu ki ma doon renversé nuyu ñëpp tëpp ma ne damaa dikkale damay dikkale si sama man daf may dikkale ma dem le ko moo ma woowaat ndax xam naa ni wiiri jaari ndaani màggal gi bu jub see mos dina ma woo man loolu xam naa ko damay jékki-jékki rek si xoolal man yaa ngi dégg waaye damaa bëgg xoolal momo mi nga xam ne daf maa bëgg bëggul ku ma wax dara dama koy dikkale waaye momo yow joxagu la paas momo yenn saa yi daa xam ne momo bu la joxul paas màggal ma xam ne dangaa manqué bul wax loolu momo lu ëpp paas màggal momo daf ma bëgg laay man sama papa damay xëy na ko suloo ne ça va wala nee na daf may ñaan ma ne ko ñaan bi dal na man damay dikkale sama papa man damay dikkale damay jékki-jékki ceeñ ci maay damay dikkale parce que lu ma man ngeen xamoo leen sax damay jékki-jékki rek ceeñ moom dama ko dikkale wala ma dëkkat ji moom sama rab la dëkkat ji moom dama koo bëgg sama rab la moom waaye man déedéet Nogoy dama ne moo bébé ndax joxe na paasu màggal wala joxewul paasu màggal moo bébé joxewul waaye wax bi nag waaye wax ju neex ji ak paasu màggal te Nogoy man ba ma ko joxul paasu màggal mu mere ma waaye wala déggoo leen li ma leen momo dina ma jox momo nee na man moo bébé lu ma war a ñaw dina ma waa déglu ma mi ngi yéex de bul def loolu na bàyyi momo c'est l'amour li jajaanaa c'est l'amour lii c'est l'amour moo bébé joxeegul dina ma jox xanaa yaa ngi yàq nit ki si live ba ñëpp koy gis moo bébé da laa war a yàq moo bébé comme moo bébé joxeegul Gucci bu blanc yaa ngi Gucci bu blanc bi jar na mbaya blanc bi yaa ko jël Mina fleur laa bëgg nga bàqal ma ko wax ko lu baax ndax nag dalaa teral may na la ñeenti junni ci sa lool loolu tàppen mënu ko ma ne la Nogoy boo ñëwoon toog di sama wet di nga am paas am yóbbal ndax xale yi dañ lay teral te bal du tàkk futatuñu porte à porte yi laa bëgg nga bakko boutique bu ne nga defa naam dara loolu laa bëgg nga bakko manqué nga nag ni ñetti nit ñaar di seen toogal fii xale yi dañ laa dama koo réccu ak lu ma xoolal lu ma am wax leen ba xam ndax li ma wax dëgg la Nogoy di def porte à porte mel ni kuy meeting waaw dëgg la waay mel ni kuy meeting bu ne mu ne salaamaaleykum maaleykum salaam màggal daal jaaxle woo leen dama koo réccu sax yàlla baax na dama koo réccu yow il faut ma am ku ne sama ginnaaw dama yedd man damay demal sama bopp rek moo tax yenn saa ay lëj laay dal moo may dal daf ma métti daf ma déchiré daf ma perturbé waaye daf ma métti léegi nag numéro bi dama manqué ba ma dagg ba ma gisee dagg dama manqué ma ne man manqué naa tey moom kilo woon laa tey ginnaaw libal laa manqué naa trop mu métti ma trop après nit ñi naa sédduñu ñu may woo ma jël sama téléphone rek fay ko manqué naa pertu dama trop manqué nga de perte naa nag dama perte dama nekkoon ko amoon naa la waaye dama perte est-ce que dem ma jóge un karam jàpp ma woon sax wala amul woon lu ma dugg sax du ci ñàkk perte naa manqué naa nag kilo woon naa léegi gën naa libal la dama manqué ok nangu naa ni dama perte léegi képp ku Nogoy fleur bi ma defal la ci boobu jar na peinture moo nekk ma ko maman waxal baax na 38 ay ca numéro bi 78 665 0028 daal Babouche yi mu ngay jeex carton laa dajji woon li ci des fi mu ne nii maa ngi waxtaan waaye ñi ci ginnaaw ñu ngay liggéey yaa ngi dégg léegi nag numéro bi 78 665 0028 Babouche boo jël si may ma wax waaw danga may ma wax affaire rek laa bëgg dalal rek Nogoy neel tekk rek boo neel tekk rek tekk wan la yoon du dëgg léegi nag numéro bi 78 665 0028 Babouche boo jël c'est à 6000 francs Babouche boo jël 6000 Yacine xoolal ma Hermès yi ban couleur ak ban couleur moo ci dama mën ko téye nii xale bu ñuy tànn ñu mën a xam ban daal la ñuy tànn ndax bu ñu jógee ci Hermès yi dama indi ay cerax yu doy waar yu jongoma waaye du pour waa Doucouré xam naa seen cerax dinaa leen koo indil ndax man ci waa Doucouré laa bokk waaye dafa am ñoo xamante ne xale VIP tubaarikàlla macha Allah dañu bëgg di sol ay cerax yu jongoma gis ngeen samay cerax ñu mu jongoma
gis ngeen am naa ay carax yi yëpp dama bëgg jàll ci kii bi ci nogoy mi su ma paree nga loolu léegi nag nogoy dama bëgg madame Kara la woo. ah daa am ay sponsor nogoy am na man sponsor man kese de amuma man sponsor kese xoolal ma Hermès bi carton yooyu yëpp ban couleur ak ban couleur moom moo fa nekk màggal gi. ayca numéro bi 78 665 0028 li ma soog jaayul maa ko doon jaay mais jeex na bi ma jógee Dubaï laa ko indaale woon. jëlal téléphone bi Yacine. madame Kara. bii yow moom. taal nga borom daaru madame Kara nga bëgg borom daaru. madame Kara taal nga borom daaru nga bëgg borom daaru. nga bëgg bu bëgg laa ko gën. borom mi noppam lay àndal madame Kara nga baax te gën. ban point ci ngay madame Kara dangay toggal bay fay. noir 30 bi baax na ma bii ma tee bàkki Seexul Xaddim. waaw xoolal ko bii 38 nga bëgg laa ko gën madame Kara. am jëloon numéro taal nga borom daaru mu jël sa numéro dégg nga. nee naa la booy bëgg sëriñ dangay bëgg sëriñ bu la ràññee. te madame Kara borom daaru da koo ràññee da koo bëgg. yow wuy ma bi ngi nii taal ba borom daaru la. waaye day toggal bay faale si man a du mos du lekk. bàkki Seexul Xaddim. moo ngi nii Yacine. waaw. taaliba sëñ Modou Kara laa nee naa la madame Kara. nee naa la man su ma màggalewul daal sama loxo day dem. ba ma dee nogay Kara ba tey su ma toogee dara gal ma damay màggal daaru am na boo xam ne màggal boo xam ne dafay ko la ëmb damaa joxe sama damaa joxe sama xaalis man su ma demul sax damay joxe sama xaalis màggal daaru am na boo xam ne damaa dew ma mama waaye dama joxe sama loxo. yàlla baax bu baax te damay xotti sama papa Jasmine. ah sama papa yokk nga ci daal lu ma am damay maman sama papa nga am sama papa man jëwriñu Gala Dakar la jëwriñ. Mayaa xeer bu dee yaa ngi ci live bi dama bëgg nga woote mayel ma Nogoy Kara paas. Mayaa xeer yaa ngi dégg. may leen ma tuuti rek caraxu Zara yi ñëpp maa ngi ñëw am na yeneen façon carax yu ma génne mais damay génn ci promo bi ba pare nga xamante ne appel yi parce que démb nelaw ma ba bës sax démb nelaw ma dama def sama téléphone silencieux mais bu vivre rek damay tëb te man lu ma laal damay tëb loolu moo tax donc dama bëgg jàll ci loolu bi bu ma paree ñu ñëw ci carax yi dégg nga léegi nag numéro bi 78 665 0028 comprendre ngeen képp koo xamante ne da ngay bëggee maman business képp koo xamante ne da ngay bëggee Nogoy Kara Nogoy amul lu dul màggalam gi yaa ngi dégg addiye la day màjjal comme màggal bu jotee ni ñuy màjjaalee day màjjal pour li nga xamante ne mooy màggal daaru du dëgg day joxe paas day joxe sas day joxe lépp yaa ngi woote waa da ngay def nànk da ngay patienter tuuti soo patienter après di nga jot parce que dafa nekk en communication bracelet bi jaayul yaa xayt ay man xale yi lii moo tax xolal waxal kii moo koy jaay Jami Gueye moo ma ko jaay gay ñàmmeeg maan xaasim ak Seynabou waaye man tamit dama ciy indi ay quartier yu rafet maa ngi ci yoon bi di ko indi ay couleurs yu doy waar ay couleurs yu rafet kii mu ne jaune 37 am na ko bind jaune 37 am na jaune 37 jaune bi marque Prada la gis nga nii la mel rafet na en plus mën nga ko jëndal sa yaay yaa ngi dégg léegi numéro bi 78 665 0028 78 madame Mbacke dugaloon na la 100 000 ayca numéro bi 78 665 0028 marron bi 39 la marron bi 39 la kuy sol 39 ayca numéro bi liquidation la wanteer jaayatuñu dañuy maye tabarkalla macha allah xool leen dàll bi nii de laa ko solee rek tey nii laa ko solee gi taba mu tubaabe lool gis ngeen mu tubaabe loolu rafet loolu gis nga ba pare say tëstan set day ànd ak moom marron baa ngi nii tey nii rek laa ko solee tubaarikàlla macha allah ban pointure moo am na pointure bu nekk numéro bi 78 665 0028 babouche boo jël c'est à 6 000 francs c'est à 6 000 francs chéri 6 000 lay jar 6 000 carax yi lii wu la nu mu tudd publier gu ma ko ci kanam tuuti boo paree rek loolu kan lay nduroo Ada Fass lay nduroo yàlla bëri na sutura Alpha léegi Nogoy dama bëgg nga gërëmal ma Mina ba tey gërëmoo ko waaw dama ko doon wax nga ne ma noppi waaw waxal Mina Fleur léegi dafay am na la yàlla may gudd fan wér gi yaram yàlla musal la si bii ak bii ndax danga ne yow ku bëgg maman rek bëgg na la loolu nga wax te tamit tool nit boo ko bëggee doo si hypocrite doo si seytaan doo si naafik te wane nga ni fépp foo dugg maman ngay def bañ na ko si foto maman nga def nga bëgg buur bu bëgg laa ko gën boromi maam lay àndal xuuge lay àndal ah yow kii léegi mën na wax de am na la man ay diwal laa bàq biiral ay ca
nee naa ma yaa fleur. léegi da ngay fleur yi nga yal na la yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. waaw nee naa la ku yàgg si tali. waaw lii moo la téye ak bii. waaw bàcc Seexul Xadim. waaw nee naa la boo duggee si oto sax dañuy wax si yow. nga toog si oto sax dañuy wax si yow. di ñaan fu la yal na la yàlla defal jàmm. si dóoree nóoree ni. waaw yàlla bàyyi ko ba si kanam ak kanam si dóoree. jëlal numéro boo baax nga gën gën riis nga. waaw Mina Fleur. Mina Fleur Mina Fleur. laay lay la baax nga gën nga riis nga. baax ko wax ko lu baax. yal na la yàlla may gudd fan ak wér gu yaram nga bëgg buur bu bëgg laa ko gën. dëgg la yaa baax yaa gën. dëgg la man la jàq te bañ laa da piis. ngay décroché appel bi xool li ngay xool. ayca. nee naa la Mina Fleur. waaw. Fleur boobu nga wax. waaw. te nit moom fleur tubaab bi fleur lan la ñu bëgg. dëgg la dégg naa jëmu tubaab sax nga jël. te jëfinu tubaab sax nga jëfinu. man la. Mina waaw. Gambien bi sama fan sa Gambien bi. sama Gambien bi yónnee na Nogoy Kara 15 000. laay lay la laa. dégg nga Mina mu nga waa kay yéen ñi nekk Europe da leen envoyé addiya Nogoy bi Mina. yoon Nogoy amaat na fi 15 000 muy 35 000. ayca numéro bi 78 665 0028 allo chéri. ay yow 50 bi ma jox. oui. ça va alhamdulilah. oui maa ngi lay dégg chéri. allo. allo. waaw. madame Diop ci loo ne. yaa ngi ci jàmm bu baax. ça va waaw. Babouchi ban couleur ak ban couleur nga bëgg. waaw baax na moo la koy woon yow animé fii yow. lii dafa des bii dafa des bii. bii daa am ñu naan suba ba bi ñaari. ñaari yaa ngi nii. nga woon ko. Fallou amoo xam ne maa kii. animé ko. Fallou am. def na waay. Fallou ça va. naka moom maman ça va. oui Fallou Galas Baye Mbène comment tu vas yow mi nekk si laa bi doon wax ak Fallou daal li nga jël mu ngi nii. Fallou. ayca numéro bi 78 665 0028 yaa ngi dégg Nogoy Kara boo dalee rek gis nga boo dalee dal lu mu la mënta may rek dara mënu la ko may dalal rek. su dee mayoo sama saal sañse parfum fukki parfum di wër rek di kii di wër rek. ayca numéro bi 78 665 0028 daal boo jël 6000 amul 42 chéri amul 42 chéri. vingt mille ak 15 000 35 000 ak xaalis ma war a jox. yóbbal la ne jëlal ma fi saak. saak. livré naa ko yëpp de. nee na yow bu kii doon mayal saak. Zoba de livré naa ko yëpp. ayca numéro bi 78 665 0028 loolu mooy numéro bi. yaa ngi dégg 78 600 baat dama doon jëw laaj bee takkoon dañuy jëw. xoolal tayuñu vermicelle waaye tay nañ wax ak dettali ak déglu ñii duñu tay vermicelle. ñii duñu tay maa ngi ci salaam. ça va na nga def. ah ça va. maa ngi la raw egg yaa ngi si jàmm. ça va. ubbil. duñu tay vermicelle waaye am na lu ñu tay duul ak nettali ak ñu ko mën a tay mu duñu lekk duñu naan duñu togg ruy duñu tay vermicelle buñ ko tayee day lëj waaye dañoo mën a duul mu nettali Sénégal ay waaye moo tax yàlla bu indee sedd bi day jékki-jékki sedd bi daal di fiw. mi naa ne na nga remercier madame Diop Gambien bi moo la may 15 000. ah Gambien. madame Diop. Gambien. waaye maman xam nga ni Gambien dañ maa bëgg. Gambien il faut ma ñëw si Gambien. Gambien yàlla na la thank you very much ok thank you very much ok Gambien bi. Gambien bi ma may 15 000. thank you very much ok. thank you very much ok Gambien kontaan naa si yow. ah ñoom kat dégguñu olof. bi ma sol waaw am na bi ma sol 40 la ok Gambien. kese nag na la yàlla may gudd fan ak wér gu yaram yàlla bu sala si cat ak seytaane yàlla bu sala si dutu gudd. thank you very much ok Gambien. déggul olof Gambien loolu la nga leen di wax. thank you very much ok. thank you very much. thank you very much ok. Gambien yal na la yàlla bu sala si cat ak seytaane. waxal leen ma xale ban fecc la ñu bëgg ma feccal leen ko. waaye na nekk fecc baax na rek.
Ibra Naaja. daa mel yaa ngi commencé kontaante. ma ne léegi ñu yeggaliwaat li Nogaye doon wax ma ne Nogaye képp ku ko bëgg rek damaa bëgg nga tëral ko may ko paas màggal daaru ndax màggal daaru rek la am maam Nogaye Kara bañu ko dañ naan Nogaye Kara musul moo Kara vraiment business ana mu ngi fi gisuma ko mu ba tey moom tamit bu lay xët bu métti la lay xëtee xët bu métti. Aïcha numéro bi 78 665 00 28 cerax yi y'en a beaucoup vous voyez y'en a beaucoup vous voyez y'en a beaucoup de cerax yi yëpp ay man jaayuma cerax yoo xamante day génn ay ceraxu carton rek laay jaay dégg nga. maman baa xam nga sa patt bi moo tax ñëpp bëgg la. sa patt Youssou Ndour bi moo tax ñëpp bëgg la. déedéet yow dañ lay wax goro boo doo tontu ay li nga mën ko man mënuma ko. parce que aw ma seen jot. man ni yow lu ngay mën mënuma ko buñ man damay tontu man tontu day romb dama fiw man ñor di tontu ne ko dama lay tontu. parce que j'ai pas de temps. man yow du ma ko moo tax ndeysaan yenn saa yi damay am lu ma métti. boo siwee dangay sonn lu ne lañ lay xas ba ñu may xas soo leen mënoon am par benn di leen xeexal nga di leen songu xeex. laay daf may métti moo tax yenn saa yi commentaire ay reetaan laa leen di bindal rek na pat na mënu ma leen a jot xamuma leen waaye yow mii ku nekk yow dina la pat. du ma mën siiw baaxul de siiw moo métti. da ngay dégg ci xas lu façon wax bu ne lañ lay waxal sa patt bii moo tax ñëpp bëgg la si yow nag bànni nga loolu la kay waxoon. génne génne waaye. bànni nga. maman nag bànni nga loolu la wax bànni dëgg nga nag ëmëri càccoo nga xam nga ne ëmëri càccoo nga. yow nit ñi dañuy bërëng wax ba ñàkk. yow doo ñàkk dangay seet rek man loolu yow doo ñàkk rek maanaam bànni nga de bànni rek ngay def nag. yéen a ngi dégg cerax yi Zara la. am na carton cerax damay tontu man damay yëngal di xuloo di xeex. cerax bi saaga ndey waaye bàyyi naa saaga. moo nekk nii bi ma sol léegi mais boo ko solee jaune bi du feeñ. waaw beige maa waxoon Momo ne ma Nogaye Kara bu tontoo de bul saagaati. bi 41 la de. waaye bu ma demee ngi gis Gucci bi beige la. waaye bu ma demee ngi gis ba. dinaa wax Cheikh Modou Kara mu ñaana ma tëj sama géwél gi ma bañ tontoo loolu laay wax Cheikh Modou Kara. 38 ans. amu ci Gucci de. yaa ngi dégg donc cerax yi ay ceraxu Zara la c'est à 12000 francs yéen ñi ma koy laaj 12000 lay jar cerax xool leen ko bu baax. go. xaloo dara wul na ko góo dara fii c'est merde. ma teel ko nii rek teel ma ko ma. Nogaye yàqal nga ma de. yàqaluma la waaye man maa ngi ko doon dindi. bul xaar ñu ngi passé. xaloo dara. waaye maman génneel kii waay maman ñu dañoo mën a duul ñu duul la la ñuy def dañuy wër ci live di duul rek génneel kii waay yow mu naan xaloo dara xaloo dara Ile harakati sa'almika aku sharamuta. ñu dañoo mën a duul waay yow dañoo mën a Aku fen sharamuta. génneel kii waay maman ma damay liggéey damay jaay xaloo dara génneel ñu waay yow dañoo mën a fen torop waay live nit ñi la ñuy topp di wër naan xaloo bu dul jeex tubaab bi nit ñu xonk ni rek laa bañ man nit ñu xonk ni sama xol moo ko bëggul mënu ma leen supporter man xaw ma lan la. Zara bi nga. tey moom damaa motte trop. waaw ok. Alpha da nga woote añ. waaw indi yaasa. déedéet indi yaasa. lekkuñu yaasa. maman doo jënd. lekkuñu yaasa de bàkki Sëriñ Tuubaa yaasa la ñuy le doo dekk yaasa. yow yaasa du mu neexee. lekkuñu yaasa. yaasa ginnaaw yooyu indi yaasa yow indi yaasa de. loolu ah. yooyu maa ngi ko wax maa indi xaas. waaw léegi indi yaasa nga ne ko yaasa baax lu tax yaasa yow yaasa soble bi rek nga togg yaasa bi rek. ba des si sol mu tàggat ci nekk rek indi yaasa yow bu indi da leen indi yaasa. man ceebu kee tax bëgguma ko ñebe bi day bari trop. waaw bu am waaw. mu tax nga ne ko indi bul indi yaasa doo indi yaasa nu mu neexee ba mooy sama pala. comme kay xamuma bañ ceebu ñebe laa bëgg ceebu ñebe bi day bëri. bañu ma ko sax waaye nag ñebe bee bañ rek. bañu ma sax li indi yaasa. waaw comment avance ceeb la. xoolal liñ ma may bu si teg sa bët luñ ma may nga teg sa bët bi mayoo ma ko dañ ma koo jox. dañ ma koo jox de luñ ma may nga teg sa bët bi bàyyi loolu na indi cu. léegi ak Maro waaw woo nañ ko. wala Maro. abaay bi ma sol jaayul mama. waaw defal lii yow tamit.
am baat fu génn leen ñii nag laa jéppi man génn leen yow génn leen maman génn leen ñii nag laa jéppi man génn leen yow يلعن السود يا زلمة يلعن السود génneel ma ñii da man ñu dul rek la ñuy def alaale ma téléphone. tooñ nga ma de. indiwu ma la ma dama leen doon boleke maaleykum salaam. ñii rek laa jéppi man ça va alhamdulilah. benn point 38. noonu laa doon def فوتي موتشولي سوداء yow dul fesse merde bu ñu sonal te ñoom génn leen ñu dañuy liggéey ñun ci man yéen nit ñu xonk ji rek laa bañ man nit ñu xonk ji rek d'accord léegi marron bi am punaise yi wala marron bi wala noir bi am punaise yi. Zara ban فوتي موتشولي سوداء defoo leen liggéey defoo leen dara dul rek ngeen di def da ngeen di woon laay fi rek di dul rek bii. حلو xalo dara déglu ma. hello. xalo dara go. xalo dara wul na ko góor dara fesse merde Nogay yàqal nga ma de. yow yàqalu ma la waaye man maa ngi ko doon dindi فوتي كابسو bul bës xaar dem na. ñu ngi parcelle. xalo dara waaye maman génneel kii waaye maman ñi dañoo mën a duul ñu duul rek la ñuy def dañuy wër ci laaj di duul rek génneel kii waaye yow mu naan xalo dara duul xalo dara إلى الفرق في أمك أخو شرموطة ñu dañoo mën a duul waaye yow dañoo mën a أخو شرموطة génneel kii waaye maman man damay liggéey damay jaay xalo dara génneel ñi waaye yow dañoo mën a fen torop waaye laay fi nit ñi dañuy topp di wër naan xalo bu dul jeex tubaab bi nit ñu xonk ñi rek laa bañ man nit ñu xonk ñi sama xol moo ko bëggul mënuma leen supporter man xaw ma lan la Zara bi nga ko xoolal 38 bii bi am punaise bi mooy bi am bii. ñu neexuñu ma dara dañ may perturbé chaque jour dañ may perturbé. ayca numéro bi 78 665 0028 carax yi Zara 12000 lay jar boo wootee ne jaay ma carax Zara am na bu am punaise bi am na saumon am na marron am na noir yaay wax ban couleur nga bëgg tubaarikàlla macha allah. ayca numéro bi 78 665 0028 Babouche boo jël 6000 francs fii ba guddi boo wootee ne Babouche laa bëgg ñu lool la. mi naa nee na yaasa bi yaasa da tey duñ ko lekk ci kàttanu yàlla. Sëriñ Tuubaa dañuy lekk yaasa. waat nga ko. cu amul kay dañuy lekk yaasa. loolu doo jënd yaasa. man nag dama bëgg xam ndax place bi yaa ko moom. moomu ma ko waaye cu amul dañuy toog dañuy lekk yaasa lu tax ñu lekk yaasa tey. jëndal yaasa yow jëndal yaasa ma xool yow. waaw. loolu jënd yaasa nga ne yow bëggoo yaasa. waaw. fa yow néew si. yow yaa ngi noonu joxe woo xaalis dangay lekk. jëndal yaasa. Aïcha numéro bi 78 665. bu jënd ceebu keccax dama lekk ceebu keccax ñebe bi daa bari. ceebu keccax dama ko lekk ñebe bee bari. non waaye barki dem fii lañ togg ceebu ñebe nga lekk. ñebe bi déedéet dama doon tànn ñebe bi dafa bari. dama lekk ceebu ñebe bee bari. ceebu ñebe moom damay bëgg ay benn ñebe benn ñaar ñett waaye ñebe bu bari bëgguma ko si ceebu ñebe. maanaam sa daal di fës su na de daal di dafa fës. waaw marron la. waaw. nekkul fii dafa dee. ayca numéro bi 78 665 0028. waa ñi war nañoo waroon togg ceebu yàpp ba pare tey togg ceebu yàpp. yaasa neex na. man tey ceebu yàpp laa bëgg. waaw jëndal ceebu yàpp jëndal yaasa. loolu jënd yaasa. maman yaasa dafa neex. yaasa dafa neex. yow yaasa rek nga mën sa àdduna. yaasa rek laa mën. yow yaasa rek nga mën. yaasa ndox bi bari. ma dem ci fëriñ yëngalee ko fëriñ laa demoon di ko yëngalee bañ ñu saboote ma. ay ndogay waaye yaa bon. fëriñ laa dem yëngalee ko ba yër fëriñ laa ko yëngalee ndox mais bari ma jël fëriñ yëngalee ko ba. ma nit ñi togg damaa daanu woon. ma yéen ku leen togg da ngeen koy saboote. ma dem jël yaasa ba dem xóoyal ko def si vinaigre yëngalee ko fëriñ. jox leen ñu lekk ma ne leen wan ñu leen. fëriñ laa ko yëngalee fëriñ.
kenn du ma rey man yëpp man kenn du ma rey man. dama daa noo koy toggee. dama mën a toog dama daa bu farax toll. xoolal toll. yenn saa yi dama siy def madd ak daqaar. pour mu forox. madd ak daqaar nga ci def. madd ak daqaar laa si def yëngalee ko pour mu forox. pour dama daa bi forox toll. nooy toggee dama daa. dama daa da ngay mel ni ngay toggee ceebu xonk rek. waaw expliqué. dama daa da ngay def bu dee bulet wala yàpp. dama daa bulet. bulet bi da nga koy dëbb ak nguru. léegi après na kenn wax su fekkee gañe naa. nee na gañe wóor na. waaw na kenn wax su fekkee gañe naa mu jox. ne léegi nag xal nooy nee na bu dee gañe nga ko ndax da ngeen koy jox xaalis wala xam nga moom xaalis la bëgg. léegi bind leen yéen ñëpp ñëpp a bëgg xaalis. d'accord léegi nee na xaalis nam maa ne ay dara nam maa ne ay fut ñëpp a bëgg xaalis da nga di tëj sa néeg di ñëw fii ñëpp a bëgg xaalis. léegi nag waa koy ñëpp bind ñu ngi bind wii ma jox man ngay wax xale yi nga may wax. yi nekk Europe dañ lay jox. Europe waaw Europe ñoom. léegi ñu nekk Europe ñoom dañ lay may mën a wax dëgg. léegi ñoom nee nañ yow soo waxee soo bindee ubbi buntu bi bien. mais ici xamal du rëy na trop. mais ubbi bësal. bàyyi ko mu dem bàyyi ko robu ak robu piri baram bi dañ ko pare nga leen indi moom la wala du. léegi noo koy waxal. damay wax waa Europe ñoo bind wala ña. waa Europe rek ñoo bind ma xam naa waa Europe ngay. xam nga loolu dañuy wax dëgg moo tax gisoo sedd bu la fay demee fii sedd du fi dugg ak tàngaay fii yàlla ngelaw lay def vif vif na dañoo mën a ndóol mu nettal mun jaxase. léegi yow waxal domadaa bi nuñ koy toggee domadaa bule wala yàpp. domadaa bule. bul domadaa bule bi loo koy def da ngay jël mburu mi nga tooyal ko si ndox boo ko tooyalee si ndox. waa Alpha du ngeen dina añ. yaa ngi am. bëgg ngeen. waaw jëndal yaasa na jënd maman bu ma énervé jëndal yaasa Alpha yow doo jënd yaasa. bëggoo yaasa sama waa place bëgguñu yaasa. barki Sëriñ Tuubaa jëndal yaasa Alpha mii moomu fi kenn day teg kese. léegi yow yaa moom maman sama xarit la. doo jënd yaasa nga ne yow bëggoo yaasa yow yaay kan kii jëndal yaasa mu lekk ba suur doo jënd yaasa maman. jëndal yaasa waaye. waaw yow benn yaa fi bëgg yaasa place bi yëpp kenn bëggul yaasa. waaw bu ñëwee ma lekk lépp mu jeex bu ñëwee ma lekk lépp kay. majorité bi lépp bëgg lañuy def. majorité bi dara yow dafa ne bu ñëwee yow yaa koy lekk. Alpha jugal balaa muy jeex. jëndal yaasa man soo amee vermicelle nga jëndal. bu la neexee nga jënd vermicelle. vermicelle bu amee nga. vermicelle dafa neex vermicelle daa neex. maman da ngaa bëgg. maa ngi dee. yow waxoo ma woon ni mën a yaasa jëlal vermicelle. vermicelle neex na torop vermicelle ginaar dafa sax dafa neex. jëlal vermicelle. léegi noo koy waxal man amatuma force. vermicelle dafa neex maman. damay nee na kon bu la neexee jëndal ba. Nogay léegi ñu ñëw ci domadaa bi. domadaa lii ngay lii lu mu tudd sax lii ngay lii tamaate bi da ngay jël mburu nga xooj ko soo ko su xoojee. Nogay bàyyi ma publicité domadaa bi ngay waajal. bismillah seen xarit seen doomu nday seen doomu nday seen star ndaanaan kulli fadrin Nogay Kara taalibe sëñ Modou Kara bi ki bëgg baayam tubaarikàlla masalla noir sœur et benn Nogay Kara mu jongoma bi tay nag dafa ñëw pour toggal leen domadaa bulet bu ko trouvé ngeen may ko paas bu ko trouvé wul kenn du ko may paas kon moom day fexe tey mu trouvé ko léegi Nogay ay yàlla bu moom moo rusloo. waaw dama ne ay ca domadaa bulet da ngay jël mburu mi nga xooj ko boo xoojee mburu bi après nga dëbb ko
boo dëbbee mburu bi ba pare nga jël lii bi nu mu tudd sax après nga jël lii bi nga jël bulet yi maman doo bàyyi li ngay def yow tamit dama wax kon noppi na boo jëlee bulet bi boo ko dëbbee nga daal di koy saaf fii ay sax yaa ma daa ko duul boo jëlee bulet bi nga daal di koy nooy loo jël ba boole ko buru bi lan ma bulet bi lan la ban bulet bi mooy lan bulet bi jën la ban jën nga jël jënu yu lii laay jël jënu jay wala yabooy wala jay waaw yabooy wala jay rek lay jël waaw nga saaf ko léegi soo ko saafee nga xam ne lii na yow sa bulet lan la nga ciy def ba mu saf ba mu am goût loo koy kaani poobar laaj kaani bu verte bi nga def ko loolu lépp nga def ko léegi bu ko defee après nga daal di jël lii bu nu mu tëdd sax nga daal di jël bulet bi nga saaf boo saafee bulet bi ba nga xam ne bulet bi xonk na nga daal di koy sa def sa tomate boo nga xam ne tomate bi dangaa ñëw def ko ci cin bi da ngay ñëw sotti ko si cin bi daal di cin bi amul duulin amul dara am na duulin kay xanaa booy saf li di nga def duulin léegi boo jëlee loolu yëpp nga saaf ko ba nga xam ne te ni dog na nga doog a jël lii lu mu tuddee sax nga doog a jël lii lu mu tuddee sax lii tomate bi bu doggee nga ñuluk nga doog a def say bu fekkee da ngaa yàqam jëlal lujum bi nga rosi ko nga jël lujum yëpp rosi ko boo rosee lujum yëpp nga yëngal daal di ñulul lekk daal di si sotti boo sottee lujum bi rek nga daal di koy yëngal laax ko rek jox nit ñi ñu lekk jeex na tax doy nga ma de doy nga ma de ki doo ma laam doy nga ma de waaye ay yàlla ñu def ko loolu de xanaa xamoo nogay bu sëy jee faaw ma dem këram xool baa mu invité ma añ nogay booy laax nooy def da ngay ñëw rek nga yëngal de daal di laax daal di dem jox nit ñi ñu yow jëndal nga laax mu daal di jeex nga jox nit ñi ñu lekk mama léegi nogay waxaat leen ban plat ngeen bëgg mu moo ngi reetaan rek mu ngi ci live bi sa bébé bi moo bébé mi ngi reetaan rek léegi yow nogay dama bëgg nga wax si live bi ban plat nga bëgg ñu wax la ko nga togg ko cu cu Zara yaa ngi ni chéri barki Serigne Saliou Mbacke man dinaa gaañu Zara bi am na couleur bi am na couleur bi 12000 lay jar chéri caga nga waaye ki ko wóor ni am waaye man ma ne ko caga nga daa jënd kër mu ne ma meer bu toog na mënoo toog ma ne ko caga nga maa la tane caga nga waaye ki mën na laa xas waaye ku ma woo dégg ku ma woo da ngay dégg daal ma sax ma ne ko caga nga moom moo gën a perte ma ne ko caga nga naa ma jàqala yow may togg ngay togg maa lay ëpp pee man damaa mun a togg man kër géwal laa doon sax su ma mënu woon togg kon ma fa dañu naa ma tegaatal ci bi nga togg man sama goro maa koy daal si togg sama njëkk maa koy daal man togg rek laay def man dama mun togg bawal pire la togg boo ma jox ma toggal la ko maay dox datu waaye togg rek laay def ñi ma xam duggalee ngeen ne ma xam Nogaye Kara mun wala ngeen dem laajte caga nga dangaa perte volé ngaa fa tux naana dañ la tëddee ba nga yàqu caga nga yow miy woote léegi caga nga xam ne naa la xam naa fi ngay taxaw di ponti di cagatu caga nga du maag yow dangaa perte maag yow du combat ku am sa mbër téye ma sama mbëru bopp laa caga nga ah yéen a ngi yee lii nelaw ci Nogaye waaye ñoom ku ma woo dangay dégg daal ba saa man nii moo tax ma xoolal bëri histoire tax du ma xeesa damay ñuul la ndax su ma xeesalee damay dox si naaj bëri histoire tax du ma xeesa damay dox si naaj caga nga dangaa perte meer bu màggat nga xale yee lay tëddee caga nga yow mi woote caga nga mi ngi ñaaw day gën a ñaaw kon xanaa xamoo mama man nag aucune 38 am na kay man aucune 36 non boo ñàkkee fay woo yii 10 000 lay jar 10 000 chéri dangaa manqué ba woo ma nga nekk maire ñu lay yii 10 000 lay jar numéro bi 78 xam nga yow dangaa 665 woote man nag écran laa lay yàqee dootoo jarati caga nga dangaa perte xale yi ndaw lay tuddee sa moroomu doomi caga nga
du ma la tontu aw ma sa temps da nga bëgg nu ma mel nga mel ko dama cagatu damay liggéey travailler ki bañ ni pas travailler ki mu bañ kaa lan la caga nga. kon baax na ñu jàll ci leneen. man nee naa la mbalit laa balaa kenn ma këpp sama bopp. man mbalit laa balaa kenn ma këpp sama bopp. léegi nogay léegi waxaat leen nogay lan ngeen bëgg mu bégal leen ko daal leen koy toggal léegi nag ñu demaat ci loolu nogay nag moom kii la man dama mama de Saint Laurent bi marron bi moo ci des mama day noppi man du ma noppi man damay xuloo damay xeex man ma woo rek nga dégg daal ah yéen a ngi koy woowate amoo leen jot ma yàq leen kate ma lu ngeen bëgg nogay togg ceeb lan ngeen bëgg nogay toggaat ko da ngay woote man écran laa nekk ñëpp may gis. payala ii nogay ñi def nañ la palaa man bii taalibe sëñ Modou Kara rek koy togg payala lañ la bindal nee nañ nga togg payala xam nga payala caga nga waaw ma ne payala lañu la waaw ma boole ko sanday doo ma woowal waaw payala lañu ila payala lañ bëgg nga togg ni fay laa togg boobu gën a metti sa àdduna waxal rek waxal li nga mën togg yëpp pay laa moo si gën a metti sa àdduna pay laa sama xarit baa ngi nii yow dama def di toggal ma payala pay laa xam nga ni ñuy toggee pay laa nga mel ni kuy togg ceebu keccax rek comme yéen xamoo leen foo dëgg ngeen di jaawale ak foo dëgg ak foo ngeen di jaawale ma domine leen rek sama xarit baa ngi nii non daa mel ni kuy togg ceebu keccax lan la daa jar nga ree dara si loolu ma de sama xarit baa ngi noonu comme d'habitude sax suukar sa suukar man ko dabati jinjeex dama lay tooñ rek Zara lu am yow dama lay tooñ Zara ba non non chéri xanaa bii kaay Yacine kaay jottali ma noir blanc bi ah defal ma ndox mu tàngal defal ma ndox mu njaago tàngal defal ma man comme d'habitude bu sax suukar njaago rek nga mën a doon njaago yi dañoo am jom duñu fen duñu jaw bii nag mooy njëkk. njaago rek nga mën a doon njaago duñu fen duñu jaw man loolu man loolu yàlla defuma njaago lu tax yàlla defuma njaago daal lii ma téye yi ci kaw yi yëpp 10 000 la yi ci suuf 12 000 la dégg ngeen yi ci suuf 12 000 la ayca na koy waxal fay njaago rek nga mën a doon njaago yi mama man dama waroon nekk njaago lu tax yàlla defuma njaago dafa ma metti njaago yi duñu fen duñu jaw duñu nettali njaago waaye yàlla def ma njaago nag ma ne fay laa daa mel ni kuy togg ceebu keccax waaw nga koy defee nag ceebu keccax nu mu koy après daa am yooyu ndax si mel ni luy dox si géej karaab karaab carton la waaw day am karaab lan ndax carton la dafa am carton waaw yëpp am carton waaw. Zara la gis nga UCG. carton la woon waaw UCG am na bus bi taxaw bus bi gis nga ko. waaw léegi ñëwal ci ginnaaw bus bi. carton la woon gisoo carton bi 40 ban bii 39 ban pointure lay wax mu ngi ci carton ba xoolal bébé léegi waxal na koy ay ca mu riis ma ne dangay mel ni kuy togg ceebu keccax ba ngay mel ni kuy togg ceebu keccax waaw après loolu noonu mooy lu mu tuddati sax waaye tamit kii dugal photo kii bi nee na moo ma doon envoyé xaalis ku mu tuddati sax kii def photo joojo gël la ku mën a fen la maro bi ak noir ban léegi pointure dama na koy karaa maa ngi lay envoyé ku mën a fen la moom tamit te daa am temps woote ma jox ko sama numéro am na 40 waa jëlal numéro deel wax dëgg Nogoy daa yor ñaari téléphone léegi commercial am ak personnel am waaye cerax bi tubaabe na nag cerax bi tubaabe na ci tànk de barke yonent ci yàlla Mamadou xoolal lii moo jekk nag ah allo waaw kii de am na fulla ñaari peeri cerax la la ci jënd ma ne ko yaa am fulla am na xale yoo xamante ne seeni tànk duñ ci duggal danaay cerax non sens seeni cerax parce que am na ñoo xamante ne cerax la ñuy soloo marron ak ban marron ak noir. ban pointure dama xool ci carton bi am na 40 ça va naka noo def. bépp bii la wax 40 bii bàyyi leen nag moo nekk na
bii 2 bandes bi am ceinture bi. fii lañ may fekk. xoolal ko ñaari 40 marron ak noir. ay ca numéro bi 78 665 00 28 yii ma tee sama loxo 10 000 lay jël xale yaa ngi koy jaay 12 000 ma indi leen ko à 10 000 francs cerax Zara original ànd ak étiquette am. kaay excellent. solo sa dàll yi kaay. yéen si jàmm. solo sa dàll yi. ça va na ngeen def. ani sama bos Ndiago. ça va. non Ndiago bi sama xarit la nag Ndiago du fet du jëw du nettali. li tax nga am fula Ndiago yi ak man moom Ndiago rek laa waroon nekk man. Ndiago yi duñu fet duñu duur duñu àll fi. Ndiago bii tey weexul de. Ndiago bi neex na waaye Ndiago naanaa bi Ndiago yi duñu fet duñu dolli woo si naanaa bi tey saxul. na ngeen def. yéen a ngi si jàmm. loo bëggoon. Hermès bi dafa jeex. bébé xoolal. Marron la ak noir. dara ko ban foo ci. ah. Marron la ak la. marron ak noir 40. waaw yow yaa ngi si jaatee. marron la wax ak noir. merci beaucoup thank you very much. dugalal naa la. añaguma sax de. añaguma. li ma la defal les tax. bépp te moo jël kii bi nu mu tudd. termus doo defal la si boo añee ba pare naan ko. du sedd balaa añ. mais du sedd balaa boobu. termusu fàllu bi laa wax. yow laa wax non mën nga ko naan ba guddi. Ndiago. ana numéro bi Ndiago yee kaay. ana numéro bi. ngay ñëw si kii bi numéro bi mi ngi Fallou jox ma termus bi nga ma may joxal ma Ndiago mu defal ma sama jëkkër was ci biir kii bi na saf suukar dafa bëgg lu saf suukar ak naanaa bu saf dégg nga toppatoo ko comme ni nga toppatoowee si dëkk ak limon. bon waaw ban foo ci yow. kii mu ne maman man maa la yónnee woon abbaaya bi waxoo ko xale yi. waxal ak moom ban abbaaya la kon fàtte naa ko de wax ma ban abbaaya la léegi numéro bi 78 665 00 28 ceraxi 10 000 lay jar 10 000 xam naa damay couper live bi nogoy ndax nogoy ci histoire bu metti ni ci téléphone am yéen ñi koy woona da ngeen a manqué nogoy mi ku leen fekk ngeen koy woo naan ko mënoo togg sa kanam ku tax. waaye man maman ku ma wax dara ah ñoom xam nañ ma de man damay tontu damay xuloo damay xeex man boo ñàkkee fay ba wax ma ñàkk fay ba delloo la man duma wan baat man may lay saaga ba ngay génn tey man duma wan baat man duma wan baat ñoom xam nañ ma bu baax ñoom ako ñu maa xam man duma wan baat man ku may wan baat ndeyam juddoogul ndeyam juróogu ko man xam nañ ma bu baax man yoo xamoo ma kon maman. 10 000 à 10 000 francs chérie. ayca numéro bi 78 665 00 28. dañoo manqué rek. chérie bu ngeen bëggee qualité bu baax qualité bu meilleur da ngeen di ñëw fii chez Maman Business bu ma leen jaayee saak ngeen kontaan ma jaay leen daal ngeen kontaan ma jaay leen daal taloo ngeen gën a kontaan. ensemble yi day daanu si balaa live bee jot yàlla teg ci loxo. kon ñoom si boppam ñoom dañuy jaawale kuy kaf ak kuy am ak kuy soobis di ko dégg dëgg ma ñàkk fayda bay woote ma ñàkk fayda ba delloo la ko. boo manqué jëm sa kër nga war a woote nga war a ko ne war a seetaan ngay woote ma ñàkk fayda ba delloo la ko aucune man dara yëngalu ma. man ba ma juddoo ba tey ñuy wax si man ay góor moo tax safu ma boobu ba tey maa ngi dund di lekk ceeb di naan ndox bi di naan café doos bu la safee aucune wala déggoo ma ko aucune dara yëngalu ma aucune. man boo manqué di ñetti dërëm ma manqué ba delloo la ko man xamoo ma sax man lu ngay mën man dama ko mën de dama lay tontu koromoo laa lay wax loolu naan boo nekkee si yoon boo nekkee si yoon 39 ans bañ a tontu damay tontu ba génn teg noir bi dafa am. am na yoo xam ne doo bàyyi mu jaar da koy tontu dafa am si yoon dañ koy defaat ban la. Sophie Diouf bi dafa am noir. am na waaw man noir kay. waaw noir am na kay. dara damaa saf waaw am na man gàcce bu rombee dama koy ruy naan jëf yoo laa def gàcce jëf yoo soxna si amul. chérie daal boobu jeex na kon. dama jéegu bopp la dama jéegu kenn ma leen faale maa kon xanaa xamoo ma mama bi ma la génnee ban ba ma dee ndoxay ba kaay mooy dégg critique dégg kas di déggul lu ne nga def lu ne laa déggul lu ne waxal nañ ma lu ne ne ko na saf suukar nag.
na saf suukar saf naanaan. non bu mu fees de na def bu feesee day ëppari de. xamoo ma maman. bande bi maron moo des gaaw ah. maron. mais. waaw mooy saaraay. di bandi di manquant. saaga seen dama laa jaaxal. mais dinaa la way. waaw waaw. yow rek laay topp. ani Nogay Kara. yow rek laay topp. nee na daal di ñëwal. ok. déggal. 10 000 la ma waaw léegi yow